أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا هادي له ومن يضلل فلا مضل له mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen émission leeral ngir leeral li nga xamante ne nii maanaam ñu bëri dañ koy réeral ci diine ji te mooy mbooloo di zikar maanaam mbooloo toog di tudd borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wax ne wa zakirina wa zakirat aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima ñu fexe ñu jagleel émission bi nag li nga xamante ne mooy mbooloo di zikar ñu daal di ci dalal suñu gan suñu ustaas suñu sëriñ di Mouhamadou Mounir Niang yàlla yàggal taxawaay bi te dëgëral ko gën la bàyyi suñu kanam ba ci kanam incha allah ustaas ñu bàyyi la nga nuyoo. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin subhanaka la ilaha illa anta alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi jàkkaarloog seen chaîne Al Mounir TV ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Oustaz Baye Mor di rafetlu bu baax émission bu bees bi ngeen indi muy leeral nga xam ne bépp masala boo xam ne lënt na ci diine danañ ko fi leeral incha allah ba ku nekk xam fooy taxaw parce que bëri na ñoo xam ne xëy na ñàkk xam moo tax ñu leen di xëcc ci yenn yi wala ñu leen di bàyyi loolu lañ gëmoon. loolu nag moo tax a jox émission bi nga xam ne bépp masala boo xam ne ci masala xilaaf yi la bu ci nekk danañ leeral lan moo ciy position tasawuf incha allah ba ku nekk xam fooy jaar ba duñ dévier ci kenn loolu mooy objectif bi comme ni ñu ko waxee tey ñu war a waxtaane point boobu nga wax mooy zikkar ci mbooloo incha allah ñuy xaar say laaj incha allah ñu amal ci ay tontu. waaw fa tabarakallahu kon yaakaar naa ne lépp leer na ñu daal di ñëw ci première tombe bi di première question bi ca mooy lan mooy li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala wala borom xam-xam yi jàngale ci mbooloo di zikkar maanaam mbooloo toog comme ni ñu koy defee ci xadaratul jumaa yi toog di wax laa ilaha illa allah di tudd borom bi wala ñuy allah loolu daal lañ bëggoon macha allah ñu daal di ci ut ay leeral moo nekkoon première question bi lan mooy li nga xamante ni moo ci position diine ji ak position borom xam-xam yi nga xamante ne nii dañuy borom xam-xam yi boobu dañuy faral di wax naan al ulamaa warasatul anbiya léegi ñu daal di jéem a xool première question bi lu ñu ci indil moom oustaz Mouhamadou Mounir. jërëjëf oustaz Baye Mor xëy na dañuy nettali li ci borom xam-xam yi wax rek waaye ñun ay ndongo daara lañ ay way sàkku xam-xam lañ ba léegi ndax xam-xam moom minal mahdi ila lahdi ba nga nekkee bébé ci la commencé nga commencé di yittewoo loo xam-xam boobu nag waroo ko bàyyi feek tegu na ci laat moo tax ay way sàkku xam-xam dañuy nettali waxu borom xam-xam yi liñ ci wax rek comme ni nga ko waxee daje di zikkar l'islam dafa ñaaxe ci ñuy zikkar di tudd yàlla wax ko ci alquran ne wa zakirina allah kathiran wa zakirat aadda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima góor ñi nga xam ne dañuy tudd di fàttaliku yàlla ak jigéen ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla di ko fàttaliku nee na yàlla waajal na leen njéggal ak yool bu mag a mag suratul ahzab lay aaya bi nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xanaa duma leen xamal loo xam ne moo gën ci lu ngeen di def moo gën a sell ci mbooleem lu ngeen am waaye moo gën a yëkkatiku ci mboolem daraja bu ngeen di sàkk loo xam ne moo gën ci yéen ngeen dépensé sax or ak xaalis nee na loo xam ne moo gën ci yéen ngeen dajeek seeni noonu dóor leen ba gañe leen bi maanaam moo gën jihaad niki noonu tamit loo xam ne moo gën loolu yëpp ñu ne ko ankay yow yonentu yàlla bi saxaaba yi la doon waxal ñu ne ko mu ne leen loolu mooy tudd yàlla li gën loolu yëpp mooy di tudd yàlla di ko fàttaliku kooku mat a bàyyi xel la hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali macha allah waaye ñi nga xam ne dañoo sàggane tudd yàlla googu suñ boroom daf leen a jàjj waaw
daf leen a jàjj ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun buñ ne ñi nga xam ne dañoo sàggan mooy ñi nga xam ne duñ fàttaliku yàlla jamais mu ne ñooñ nag seen règle jege na ndax dund bi lu gàtt la boo juddoo rek sa règle jege na ndax doomu aadama dafa sanc ñetti kër yoo xam ne dëkkeewu ko sanc na biiru yaayam dëkkeewu ko mu jógee fa ñëw sanc àdduna du fi sax waaye dana sanc barsax mais du fa sax yowmal xiyaama rek mooy finalité ba macha allah léegi nag kon mu ne seen règle jege na waaye ñu continuer rek nekk ci seen càggante kon ñooñu yàlla daf leen ngaañ mooy ñi nga xam ne duñ tudd yàlla duñ ko fàttaliku alquran nag dafa ñaaxe ci tudd yàlla waaye tudd yàlla gi mu ñaaxe daf ne na ngeen tudd yàlla rek maanaam tënku ko da koo boyal bu ne def leen nangam rek tënku ko dañ gis saxaaba yi daan ko defee nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewu leen ko ndax bëri na xadiis yu ñëw di wane loolu danañ ko leeral ci biir waxul ne na ngeen wedd tudd yàlla waxul ne bu ngeen tudd yàlla bu leen ko wax ci kaw def na rek na ngeen tudd yàlla te loolu li ñu koy leeral mooy xadiis yi nga xam ne danañ ko tudd ci waxtaan bi insha allah kon jagleelu ko amul benn jagle bu mu ci def waaye daf ne na ngeen tudd yàlla rek waaw maanaam indi nga dalil ci alquran waaye tamit indi nga ko ci xadis te maanaam am na yeneen xadis sax yu des yoo xam ne day wane ne question bi nga laaj mooy tudd yàlla ci mbooloo lu sax la ci sunna incha allah dana ñëw mu wax ci alquran ne fa ida qadaytum salaata fadkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum bu ngeen paree ci julli na ngeen tudd yàlla moo xam da ngeen taxaw moo xam da ngeen toog moo xam da ngeen a tëdd yépp na ngeen tudd yàlla kon def tudd yàlla daal di koy bëgg a jagleel ne nit ñi ku nekk yow kese yaa ko war a def wala nga bëgg ne baat yi rek la ñu war a tuddee yàlla am na baat yoo xam ne kenn war a koo tuddee yàlla kooku su boobaa yaa ngi tënk loo xam ne yàlla daf koo jooyal waaw yàlla moo la ko gën a xam te tënk ko waaye yow nga bëgg ko tënk waaw ay baat yoo xamante ni kenn waru ci tudd yàlla comme waaw ñi nga xam ne dañuy wax dañ naan laa ilaha illallah kese kenn du ko wax boo ci boolewul muhammadu rasulullah wala allah wala baat yi bi maanaam waxuñ ne baat yi lañ war a tuddee yàlla baat yi waruñ koo tuddee yàlla dañuy tudd yàlla kese boo jàng alquran yaa ngi tudd yàlla boo julli sax yaa ngi tudd yàlla julli zikrullah la lan moo tax kon ñu ne julli ci mbooloo moo ëpp doole nga julli yow kese ci ñaata daraja bi sab'in min 'ishrina daraja kon kooku booloo tudd yàlla julli rek tegtale na ko nee na kon loolu ab jagle la boo xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg jagle ne baat yi rek lañ war a tuddee yàlla baat yi kenn waru koo tuddee yàlla wala waxtu yi rek lañ ko war a tudd waxtu kenn waru ko koo tudd wala waruñ koo tudd ci mbooloo ku nekk yaa ko war a tudd yow kese su boobaa ñooñu su boobaa dañuy wuuteeg yaxu alquran ak xadis yi nga xam ne dina ñëw ni ki noonu tamit buñ xoolee ci sunna gis nañ ay awraat yoo xam ne yu jagleel la saxaaba yi ko ci nekk yonent bi am na lu mu la joxoon loo xam ne joxu ko sa moroom waaw gis nañ ibnu abbas ba mu koy jox salaatu tasbih xaarul ba toog ak saxaaba yépp jox ko waaye da ko koo jox moom kese ci ñàkk nëbbu xam-xam moo tax abbas du ibnu abbas la ko jox bàyyi taxam daal di koy tasaare waaw moo tax yonent bi salaa salaam ne li tax maanaam mu daan wéet ak saxaaba jox ko benn affaire kooku am na koo xam ne sax la mu ko joxoon ba mu demee bay waaj génn àdduna la ko soog a wax ne bu ma bañul woon nëbbu xam-xam sax damay dee yóbbaale ko waaw radiyallahu anhum ajmain kon amoon na ay awraad yoo xam ne ay wird yoo xam ne yuñ jagoo woon la jëlee ko yonent bi salaa salaam wala muy ay wird yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi ñu leen tuddee ay taabii wala ay borom xam-xam yoo xam ne ñu sax ci xam-xam lañ wala ay waliyu ñooñ nag ay askar ay zikar yu jógee ci ñoom nga di ko jëfandikoo di ci jaamu yàlla nga xam ne génnul tudd yàlla génnul sant ko génnul di ko sàbbaal kooku su boobaa lu jaadu la jullit bi def ko waaw fii ak yaa ngi koy mën a layal ci alquran ak ci xadis rek zikar yooyu mën nga di ko def kon kenn du tënk kenn ci wàllu zikar ni ki noonu tamit ay alquran yu bëri ak lu bëri loo xam ne ñëw na ci xadis ñëw ne di wane ne yàlla jagleel maanaam yàlla mën na jagleel ku nekk lu mu jagleelu sa morom ci wàllu tudd yàlla
moo xam waliyu boo xam ne yàlla dafa rotal ay baat ci moom da ko jox ci nelaw wala daf ko koo ilham lu am la ndax ab yonent balaa wax yu bee ñëw dañ ko koy ilham ay yëg-yëg yu muy am yoo xam ne ci yàlla la jógee te bokkul ak wax yu kooku waliyu da koy am moo xam ay baat la wala comme ni nga xamee ne jawharatul kamal noonu la ñëwalee Seydina Cheikh radiyallahu anhu ni nga xamee ne aussi salaatul fatiha noonu la ñëwalee Bakri waliyu boobu noonu nga xam ne moo doon naan yàlla wàcce benn salaatu ba yàlla wàccee ko salaatul fatiha yooyu lu am la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ci ay ñaanam mu ne asaluka bi kulli ismin huwa laka dégg nga maanaam ba xadis ba jë bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw istasarta bihi fi ilmi alxaybi indak yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne yaa ko moom nga xam ne yaa ko tuddee sa bopp wala nga wàcce ko ci sa téere bi wala nga jàngal ko kenn ci sa mbindeef yi mbindeef yëpp la wax foofu waxul ab yonent waxul kenn kon yàlla mën naa jàngal ku ko neex lu ko neex kooku sunna dàq ko ñaan bi wane na ko xadis boobu ibnu abi shayba moo ko nettali léegi nag dajaloo di zikkar ci jàkka yi gannaaw buñ jullee suba pare wala gannaaw buñ jullee timis wala gannaaw julli gu mën di doon ñu di ko def ci mbooloo ci loo xam ne dëppoo na ak sharia amul lenn lu wuteeg sharia lu ci am kooku lu maanaam day dugg ci maanaam na ngeen tudd yàlla lu bëri ndax yàlla bi mu koy indi daf ko indi ala labsil jamaa bëri na digal yoo xam ne digal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran da ko koo digal moom kese waaye bi muy indi zikar li ëpp fi mu koy indi ci alquran daf koo indi ci baatu mbooloo wa zakirina allaha kasiran wa zakirat way zikar yi kon dajaloo di zikar loolu dana ko wane. mais oustaz dama dégg ci sa biir wax sànq nga ni maanaam dajaloo di zikar ci jàkka yi mais comme ni koy yàlla santaane maanaam amul lenn loo xamante ne ni dina fa am loo xamante ni yàlla da koy tere maanaam lu demee ni ki ay góor ak ay jigéen di jaxasoo di zikar te loolu daanaka yëpp loolu yëpp kenn gisu ko ci jàkka yi kon mooy wane ni mooy firnaan ni loolu lu dagan la. lu dagan la parce que sax loolu sax ay alxuraan bu leer moo koy wane. waaw la hudimat sawaami'u wa masajidu wa biyaa'un wa salawaatun wa masajidu yuzkaru fiihaa ismullaahi kasiira ak ay jàkka yoo xam ne dañ fay tudd yàlla lu bëri. yéen sallallahu alayhi wa sallam toog na sahaaba yi ne leen bu ngeen rombootee jardin aljanna yi da ngeen ci witt ñu ne ko lan mooy jardin aljanna yi mu ne mooy géewu sikkar yi géewu sikkar baatu géewu sikkar fan nga koy gis ci wasifa am dajaloo di sikkar waaw ci wasifa nga koy gis ci xadaratul jumaa ci dajaloo sax di jàng xasida di tagg yonent bi loolu ci géewu sikkar yi la bokk comme ni ko suñ mbokk murid yi di defee kon loolu li koy tegtale mooy waxu suñ borom bi ci xadisul qudsi yi mu ne man damaa nekk ci sama njortu jaam bi fu mu nekk maa ngi ànd ak moom bu may fàttaliku bu may tudd maa ngi ànd ak moom bu ma tuddee ci maanaam foo xam ne dafa wéet moom kese ci xelam nee na ma tudd ko sama xel maanaam waxinu yàlla la te yàlla buy wax ak ñun day wax ak ñun fi ñuy déggee ndax doomu aadama xelam dafa limité wu kon liñ koy déggee mooy yàlla nee na buñ ko tuddee ci suñu xel mu tudd ñu ci xelam niki noonu nee na bu ma jaam bi tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne ñoo gën mbooloo moom ma tudd kon foofu loolu du tudd yàlla ci mbooloo yàlla nee na bu ma jaam bi tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne ñoo gën mbooloo moom ma tudd yaa ngi dégg nee na kon yàlla bu fekkee nee na jaam bi bu fekkee mi ngi may jéem a jege-jegelu yàlla mooy di def ay jaamu yàlla di def li mu bëgg di bàyyi li mu tere ci ay jaamu yàlla nee na bu ma jéem a jege lu toll ni centimètre ci waxin nee na ma jege ko lu toll ni 1 mètre bu avancé benn jéego ngir jege ma avancé gis jéego ngir jege ko hakaza yàlla mooy wax hakaza nee na kon noonu la ko toppee ba xadis bi xadis boobu Buxaari yi moo ko nettali kon ak wéram amuñ ci werante xadisul qudsi la la neen bu ngeen tuddee ci mbooloo kon ki naan saxaaba yi daawuñ ko defee nii dajee naan allah tudd yàlla ku muy déranger ko ne sa xol dafa feebar sa xol bu feebaru tur yàlla mënu la déranger kon kooku lu mat a bàyyi xel la li mu wax yëpp dara du ci dëgg ndax indiwul sax benn tegtal indiwul benn dalil koo xam ne day wax ngir iñaan ngir soxor ngir bëgg daraja loolu moo tax muy wax waaw dafa war a indi dalil moo tax ñun bi ñu koy tontu ci xam-xam lañ ko bëgg a tontu ndax yiñ fi wax ni amul lenn loo xam ne mën na ko fay teggi
bu dee xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jardin aljanna yi mooy géewu zikari muslim moo ko nettali te muslim ak buxaari yi seen xadis lu wér la loolu mooy muttafaqun alayhi foo ko déggee borom xam-xam yi d'accord nañ ci ne wér na nee na kon borom xam-xam yi ci lu jiitu ak ci lu mujj yépp daje nañ ci sopp tudd yàlla dajaloo di tudd yàlla ñépp daje nañ ci amul benn borom xam-xam bu ko weddi xanaa ñi nga xam ne asi xam-xam lañu am